mbokki téléspectateur Nder TV ginnaaw bañ leen nuyoo jaajëfal leen xibaar ak li ci gën a fës ginnaaw bàkk bi lay doon. xibaar yi ak li ci gën a fës dañu koy dooree ci imam Mame Mactar Gueye bu Jamra moom i suba di àjjuma dafa daal di def li nga xam ne moom moo di point de presse jàkkaarloo ak katkatu xibaar daal di waxtaan ak sénégalais yi. beneen xibaar bu gën a fës bokk na ci Serigne Saliou Gueye journaliste la te télé Sénégal 7 télé yëkkati yi kàddu di wax kan mooy Mame Mactar Gueye bu Jamra wante ba noppi laaj na ko ay question wante tontu na ko ci tontu yi tàng jër ñu dugli ko ci ay kàddoom dellu ci waat. laa bëgg a xam kii yëpp Mame Mactar Gueye au point moom d'exiger d'expulser des ambassadeurs ici kan mooy Mame Mactar Gueye. nee na loolu moo tax. waaw non may Michel Charles Michel mi kon nag man. nga xamante ni Mister Gueye lañ koy woowee. waaw d'accord mais dama non ci prix bi membre la ci jury bi ñuy wax concours Mister Gueye. tey xool na remporter tous les prix LGBT. mais xam nga man ki ma gisoon ne moo fi ñëw. c'est le président du conseil européen moo fi ñëwoon dans le cadre de l'APPD. jeex na du amul leneen accord de partenariat de pêche durable loolu moo ko fi indi woon te je crois que loolu moo soxal sénégalais parce que on a parlé toujours des licences de pêche accordées à l'Union européenne léegi on laisse un débat aussi important et on veut nous mettre vraiment dans ça. donc Mame Mactar Gueye ci boppam moi je crois que bu fekkee dafa bëgg a dénoncer bu subaa na recenser Louis Michel fi mu jaar yëpp man su ko mënul ma waxu ko mais bu bel sanman bii nga xamante ne fii màkk la àjjada na commencé ci boobu ba pare. na commencé ci waaw parce que bu commencé fii nga xamante ne ku tedd ki fa la tëdd te moom mu dem fa na ko wax waaw. mais Mame Mactar aussi il faut mu xam moom ay prérogatives fu mu yem. jërëjëf mbokki téléspectateur bu Nder TV jaajëfal leen di yamal xibaar yi fii ba ëllëg jàmm incha allah ci yeneen jotaayu xibaar.